ah mbokk mi jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan ak Royal King Honey da koy saafara daar bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy moo xam da ngaa foowee sa bopp wala sax mu dab la stress tax lal bi doo ca yàgg jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar da ngay yàgg muy gën a neex bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax amul benn effet secondaire jokkool ak ñoom ci numéro yii 78 922 00 00 foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu wan la nan la ak naka la kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru Royal King Honey mooy buuru garab yi. sama xel dal na ndax boo wootee ñu wuy si la war nga sant borom bi te ku nekk xam na ne woote bii ñu woote yàggul defuñ ci xaalis defuñu tournée préparation menacé wuñu chantage wuñu dañu woote ngir yàlla moo tax yéen ñi wuyu si ngir yàlla ñu ngi leen di sant mënuma tàmbali nag sama kàddu fii si Géejawaay te suma xel ak suma xol demul ci sama doomu ndey Lat Diop muy xarit di àndandoo di ku baax di ku am jom di ku am njëriñ ku mel noonu ma yàgg ànd ak moom ci liggéeyu politique bu nekkee tey ci xat-xat danaa ko xalaat di ngeen ko xalaat ñu ñaan borom bi mu génn lu teel delloo ci këram parce que place am ci këram la nekk place am ci sunu wet la nekk. bu loolu weesoo may balu àq ndax comme dañu nekk ci lu bees amuñu ay responsable yoo xamante ni dañ leen tànn parole bi dañ ko mën a joxe rek ci yaakaar ne ñiy wax mën nañu wax ci turu ñeneen loolu moo waral am na ñu bëri ñu mu bindoon ci kayit bi waaye waxtu wi xam ngeen ne léegi ñu noddu timis duñu mën a continuer kon maa ngi balu ak ci ñëpp ñi nga xamante ne bëggoon nañ ma woon seen cofeel jël fi kàddu feddali seen kóllëre te mënul nekk am na liste buñ ma jox bu gudd lool sax danaa ko jéem a liir waaye wóor na ma ne am na ay responsable yu bëri yoo xam ne nekkuñu ci ñu ngi may wax Awa Diallo bàjjenu gox teew na fi ñu ngi may wax Jong de Las Palmas Collé Jong teew na fi Mam Mor Diouf responsable Wakhinane Baye Fall teew na fi naka noonu Khady Ndiaye délégation Aliou Ndongo délégation Badou Fall Badou maa ngi lay sant di la gërëm. yéen fi teew yéen lay waxtaanal waaye nag presse bi daf ñuy may ñu waxtaan tey ak waa Géejawaay yëpp waaye waxtaan ak waa Sénégal gannaaw waa Golf Sud bi nga xamante ni bi ma tàmbalee woowoon naa leen lii mooy premier ndaje bu ma woote ci Géejawaay pour wax leen sama maire Fall bu Wakhinane maa ngi lay nuyu maire Absa Fall maa ngi woote tey nag pour wax leen officiellement maa ngi ci maa ngi ñëw waa géwél yi namoon naa leen maa ngi leen di nuyu jërëjëf géwél yi moom xam naa duñu ànd ak nguuru Diomaye ak Sonko président maa ngi nuyu Ami Collé Dabo ma bëggoon waxtaan ak yéen tuuti ndax waxtu bi mu ngi dugg. waaye ñu déglu waay jàmm ak njëriñ.
réew mi dafa am fu mu toll. mois de mars 2024 ñu jël réew mi am ci loxo yiñ ko teg waaye ku na fekkul xam na ni lii ñu jot a wone ñoom amul yaakaar li ñu jot a wone dalul xel li ñu jot a wone nuroowul ak jàmm li ñu jot a wone amul njëriñ yéen a ko waxal seen bopp benn carotte 300 francs 350 loolu cher na benn yaboy 500 loolu cher na ñun nag li ñu bëgg Amadou Ba wooñu ci mooy jàmm ak njëriñ balaa nga naan naam ne fa Sénégal dañu soxla jàmm ak salaam Sénégal dañu soxla njëriñ maanaam fexe dund ji yomb fexe jeunes yi amaat espoir toog ci réew mi fexe démocratie bi sax fii waaye fexe nit ñi sekk jàmm seen biir loolu moo waral ma taxaw man ak mboole mi responsable yu nouvelle responsabilité ci weti Amadou Ba heure bi démb nag taxawal nañ coalition bu yaatu boo xam ne parti ak organisation politique yi ci nekk toll nañ ci téeméer ak lu ko ëpp sax loolu nag mooy yoon bu bees bi ñu jël ci wàllu politique la ma nekkoon tourné na page bi complètement donte damay préciser benn adversaire laa am du ñaar suma adversaire c'est le PASTEF c'est le régime en place beneen parti boo mën a jël bu dul parti boobu muy APR wala muy beneen parti dama considérer que dama bokk ak ñoom opposition bi ma leen di demander fair play ma leen di demander élégance ma leen di demander ñu nekk ay gentleman parce que loolu mooy sunu njëriñ waaye ñoom it loolu mooy seen njëriñ di xëccoog man fii ci Géejawaay mënu leen a jik amulu leen njëriñ man xëccoo ma ak ñoom woowuma kenn ne la bàyyi parti ba nga nekk ñëwal ci man dama ne awma droit nekk ci yoonu politique bu bees te woowuma ñi nga xam dama seqoon na ñoom kóllëre jàmm ak salaam depuis démb ne leen maa ngi ci yoon bu bees bii képp koo xam ne bëgg nga ma see fekk si maa ngi lay tijjil samay loxo képp koo xam ne yaakaar nga ne fa nga nekk moo la gënal bu yeboo nga toog fa du wàññi dara sama digganteeg yow te aw ma yéene ñagasal suma digganteeg yow kon nag conseil bi ma leen di jox mooy nañu dal nañu am fair play nañu élégant nañu nekk ay gentleman suñu ko defee mën na am yoon bi dina leer pour ñëpp defe naa loolu mooy njëriñu waa Géejawaay loolu mooy njëriñu waa Sénégal léegi nag lu bees lañ nekk dañu fàtte façon yu démb ya nga xam boo xamee Aliou Sall rek nga yaay jëriñu nañu bàyyi façon yu njëkk ya di def ay clan nañu bàyyi façon yu njëkk ya nga xam responsable bu nekk da ngay am sa groupe WhatsApp di saaga yeneen responsable yi façon bu bees bi mooy dañuy tijjeeku nekkuñu fi pour créer waat APR bis déedéet fii responsable yéen ñi fi teew yéen ñëpp a tolloo ku ci nekk li nga liggéey boo ko liggéeyee di nga ko am di nga ko jëriñoo dañu bëgg nag ngeen ubbi buntu yi ñu tabax parti bu bees parti bu yaatu dugal ci képp koo xam ne yaa ngi yëngatu politique te bokk ak ñun gis-gis waaye dugal ci képp koo xam ne mosuloo politique waaye xam nga ne Aliou Sall yàgg na taxaw ci njëriñu Géejawaay te weddi gis bokk ci. dëgg la de dëgg la de. élection législative yi dafa am solo pour réew mi
waaye dafa am solo pour Guédiawaye ndax daf ñuy permettre ñu commencer marcher pour récupérer la ville de Guédiawaye sunu moomeel. kon ngeen xam ne dëgg la c'est une élection nationale mais c'est aussi une élection locale fan yi di ñëw danaa wax ak mbooleemi responsable yu pare wax ak man ñi parewul wax ak man sax danaa dem seen kër waxtaan ak ñoom parce que man ku ma xam ne yoruma kañaan yoruma xaj ak seen yoruma di mere nit di ko garder donc yéen ñëpp maa ngi leen di tàllal loxo képp koo xam ne Aliou Sall tooñoon na la maa ngi lay balu at waaye képp ku ma tooñoon xaw na ñoo bëri nag waaye yéen ñëpp baal naa leen ci xol bu set. ndax su ma demee ba baal Ahmed Aïdara xanaa kañ waa APR tamit danaa leen baal kon waa APR bu leen tiit yéen ñëpp baal naa leen at kaa leen rek ñu ànd ci opposition bi ma boot leen danaa leen yërëm danaa leen yaatalal danaa leen won yoon bi ndax xam ngeen ne su ma taxawee ci terrain bi aw ma fi morom bi di Guédiawaye yàllaa ko def. loolu du suma mérite yàllaa ko def du ma seen morom ci terrain bi. su ma ñemee ci combat bi nag c'est parce que saa yu ñu wootee ñi nga xam ñoo yor politique wuy si muy jigéen ñi aw ma seen fay gàcce nga xam. mais maa ngi def appel solennel à la jeunesse de Guédiawaye la jeunesse politique mais la jeunesse indépendante ngeen xam seen njëriñ xam ñi liggéey ràññee leen ak waxkat yi ñu nax la benn yoon mën naa ko comprendre ñaari yoon ma xam ne xëy na da nga naïf waaye nax la ñetti yoon ci ñàkk fulla la jeunesse bi nañu taxaw am fulla am fayda xam seen njëriñ xam njëriñu réew mi te tey jii seen njëriñu réew mi mooy ànd ak man ñu dem ci ginnaaw président Amadou Ba ci coalition jàmm ak njëriñ jël majorité de l'Assemblée nationale former suñu gouvernement normal xale yi nga xam ne ñoo yor réew mi tey te jëmeewuñu ci jàmm maa ngi leen di sant di leen gërëm wa salaam. jërëjëf président. moom itam ci biir liggéey bi la ko liggéey dab ci biir liggéey bi la ko liggéey dab parce que nag responsable yi dañoo war a daje ci kaw te moom moo koy coordonné donc su ma sañoon damay jox kenn ku nekk parole nga taxaw exprimer wu wax. Aïssata Dieng ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam Aïssata Camara ñu ngi lay nuyu. Gallo Dieng grand Gallo Dieng la ñuy jébbal kàddu gi grand Gallo Dieng la ñuy jébbal kàddu gi grand Gallo Dieng la ñuy jébbal kàddu gi oui. dëgg maa ngi jégalu bu baax a baax man dama war a wax kenn joxuma ma wax mais dinaa wax da ngaa bëgg Guédiawaye ñëw samp ñuy wetti nga jënd kër sakk tegal nit ñi ñu defal lu ñu neex def ñu suñu yaakaar jamono ñu Guédiawaye teralal ñu taaral bi ñun ñoo la war te war bi dañ koy fay dañu waxante dëgg yoo xam suñu baax Aliou Sall jërëjëf. asalaamaaleykum waa Guédiawaye maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp ngeen baal ma nag parce que actuellement sax yàlla xam na ne damaa feebar parce que damaa suivre moo tax sax ma takk béy en quelque sorte dafa am loo xamante ne nii tey au niveau de Guédiawaye man maay coordonnateur des Sarak de la commune de Sam Notaire yàlla dafa def sama rak muy Aliou Sall barke démb moom ma wool boppam ma waxtaan ak moom mu expliqué moom ma ne ko incha allah bu neexee yàlla ak fi feebar naa mais danaa def le tout pour ñëw fekk si ko
entre temps aussi sax woo nañ ma beneen réunion mais man damaa am waxee man su ma waxee nii la wax naa ak Alioune ba ne ko dinaa ñëw kon mënu ma woo beneen réunion may bàyyi di dem feneen parce que man chaque fois man loolu amee dama direct mënu ma mu wax ak man ba pare ma retourné encore di waxaat mu ne na fay part léegi nag li ma leen di xamal mooy que ne man fii sama rakk la yàgg nañu ànd ñu bëri xam nañu maag Alioune Sall au niveau de Guédiawaye yàgg na parfois nag ñu doorante ay crochet kooku moom mën a cee ñàkk loolu parfois day am suñu diggante mais nag li ma lay xamal mooy que ne à chaque fois comme li ma lay expliqué li ma xaw a tawat moo tax te moom it li may wax aussi dama ne woon sax na woo responsable man quelques responsables laa woo mais sax mobilisé wu ma parce que xamuñu woon ne exactement mobilisé la comme ne démb seen réunion bi ñu defoon gis naa leen aussi bi muy dem ñoom ba muy wax ak ki nga xamante ne moom dëkk Pikine Isaaxa ba ñuy ñëwoon di tàccu boobu moom itam préparé wu doon loolu yëpp man maa ngi koy suivre quoi donc c'est pour vous dire que ne vraiment man kontaan naa ci li nga xamante ne moom la ma woo pour ñu toog waxtaan liggéey incha allah quoi donc maa ngi woo mag ñi saa jeeg yëpp li nga xamante ne ñi nga xamante ne ñun yàgg nañu jàppale soyons clairs man membre fondateur yu APR laa bi au niveau de Guédiawaye kooku ñëpp a ko xamal mais li nga xamante ne Alioune Sall li ñu ma defal waxtaan wax dëgg ca la ki nga xamante ne moom laa nekkoon bi APR man busuma ko defal donc léegi dafa nekk loo xamante ne nii man je suis prêt pour que ñu ànd liggéey bi ci yàlla ànd ak incha allah quoi pour am benn ñu tàccu grand gana bu baax a baax ana Ndeye Fatou Ndiaye njaareem Limamou Laye moom la ñuy jox kàddu gi Ndeye Fatou Ndiaye. dama ko jël. Ndeye Fatou Ndiaye dañuy jox kàddu gi pour njaareem Limamou Laye. di nuyu bu baax Abbas Gueye def na mobilisation bu am solo ñëw moom Omar Sy Malick Ndiang suñu xarit Alioune Sall mi ngi ñuy toog moom itam bàyyi na léppam ñëw. di nuyu bu baax a baax Sira Dia borom convergence mooy itam ñu ngi koy jox wàcc waayam grand Oussou Dia ñu ngi koy nuyu Uju ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Baye Fall mi nga xamante ni moo représenté suñu xarit monsieur le maire Badou Faye moom itam ñëw na ànd ak délégation bu am solo damay wax ni monsieur le maire pour gàttal damay wax ni la Guédiawaye kenn desul say xarit say am di jàmm say soppe ku la bëgg message bi buñ ko ñëpp déggee da lay wóor ni ñii ñëpp joxoo kenn carte woowoo kenn téléphone message bi nga jàllale la ñëpp dégg ñëw kon ñu ngi jébbal kàddu gi Ndeye Fatou Ndiaye suñu xarit di responsable mag Njaareem Limamou Laye vous avez la parole. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu kenn ku ci sa tur ak sa sant moo pour dëggal li ngay wax man woote Aliou Sall ci groupe WhatsApp laa ko déggee xanaa kon bëgg moo am doole. xanaa kon kuy ànd da ngay ànd ak ku jara àndal ci groupe WhatsApp laa ko déggee ñëw nag ci baatu Njaareem Limamou Laye man Ndeye Fatou conseiller ville de Guédiawaye conseiller commune de Njaareem Limamou Laye waaye présidente commission femme moom moo ñëw tey ànd ak Aliou Sall ànd ak président Amadou Ba monsieur le maire Aliou Sall ñu ngi lay nuyu waaye ñu ngi yóbbante nuyoo Serigne Mor Waré Gueye ba ca Njaareem Limamou Laye tubaarkàlla di rafetlu taxawaayam ca Njaareem Limamou Laye monsieur le maire Aliou Sall ñun liñ la bëgg a wax mënuñu ko wax sax ci géew bi lii dañ koo yàkkamti woon ndax yaakaar naa ni buñ naan dekkal ngor ca Njaareem Limamou Laye man la man maa def 13 ans de carrière ba 2022 may nekk conseil municipal man maa ko def man maa ñëw ànd ak monsieur le maire Aliou Sall nee nañ sarax ci biir kër gi nee nañ sarax ci biir kër gi caaxaan génnewuñu de engagement total laa bëgg ci jigéen ñi rawatina nag jigéen ñi Njaareem Limamou Laye engagement total ñun nag kenn rek la ñu am koo xamante ne moom la ñu war a xeexal koo xamante ne moom mooy aussi mooy ki nga xamante ne wax na ba nax bachelier wax na ba nax jàngkat yi wax na ba nax toj na bopp yi waaye nag ñun ñi jàngu école jànguñu alxuraan kooku safuta wax ci ay naxe Guédiawaye nag nee na dañoo juum waaye ñam nanu de Guédiawaye ñam na xamal lay bañ
man yowuma Géejawaay man Sénégal lay woote appel di leen wax ne danoo juum ji laa bañ mu law ci Sénégal may waxaat ne xale nag daawul tabaski day ñaan la ko moo tax ñu bëgg a jël majorité assemblée jox ko président Amadou Ba ndax lan mu won gone yi bu dul loolu ñun ñëpp dinañ sonnaa marché laa jóge benn yaboy 600 kon nag danoo sonn monsieur le maire ñëw nañu ànd ak yow ci liggéey bi ànd ak jigéen ñi ku falu nag jigéen na la fal bàyyi leen xel jigéen ñi monsieur le maire bàyyi leen xel jigéen ñi monsieur le maire bàyyi leen xel jigéen ñi ñun demuñu assemblée di xeex demuñu fa di xëccoo dañuy dem pour liggéey Sénégal askan weeru ñor jërë ngeen jëf. merci beaucoup Ndeye Fatou di nuyu bu baax Mbaye Ndiaye di xaritu Aliou Sall Mbaye Ndiaye di soppeem di xaritam ñu ngi koy nuyu Maxa Dieng Maxa ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ci turu monsieur le maire Aliou Sall gis nañ taxawaay bi gis nañ yëpp ak Saliou Fall daf ma ne woon monsieur le maire xat na man mën naa xaar monsieur le maire. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.